5 minutes lamb ji jeex premier mi-temps loolu la gars yi taxawal léegi lamb ji 16h la commencé cey CNG bu bees bi lamb léegi 16h lay commencé tas 19h mais loolu tamit yoon la mbokk yi tey dimanche le 23 octobre 2022 si diggante Armé bu Ngéwël ak Niang bu Ndaw mbokk yi tey Djibson production moo fi woote woon arbitre ba soufflé na Niang bu Ndaw moo leen won ginnaaw mbokk yi Armé bu Ngéwël moo leen won kanam ñaari xale yaa ngi si digg géew bi ñoo ngi déglu wante Niang bu Ndaw mi fi mujj rëm la mujjee bëreel daan na rëm moom Niang bu Ndaw daan na bulong moom Niang bu Ndaw daan na Boy Jonn moom Niang bu Ndaw waaye Armé bu Ngéwël mi fi mujj tamit moog Fourrière la woon mu daan Fourrière daan Hercule daan Zonia daan Boy Séeréer Armé bu Ngéwël Armé cokkaas na mais dalul Armé cokkaas na ko mais dalul ndeysaan ñoo ngi déglu wonte Niang bu Ndaw cokkaas na mais dalul ñaa ñëpp reculé nañ ndeysaan ñoo ngi déglu wonte ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi lewtoo ñaari xale yaa ngi lewtoo Niang bu Ndaw Armé bu Ngéwël tey mobiliser ngeen ambiance ngeen Niang bu Ndaw dafa bëgg a dugg Niang ngi attaqué mépp na waaye demul Niang daf ko bëgg a attaqué waaye moom nii lay bëree buy bëree day mel ni ku la ragal mais ragalu la buntu la bëgg moom Niang bu Ndaw cokkaas na ko mais dalul Armé ngi koy déglu Armé bu Ngéwël mi ngi koy déglu ña ngay lewtoo arbitre naa leen bëre leen ndax bëre moo la fi indi wax ji bari woon na ci diggante Armé bu Ngéwël ak Niang bu Ndaw waaye tey la tey Armé cokkaas na oh bu koroon ay bu koroon boobu daaloon bu koroon ba daaloon du baax Niang bu Ndaw cokkaas di génn Niang bu Ndaw cokkaas na génnaat ndeysaan Armé ngay dox ci moom ñaari xale yaa ngi bëre lii la gaay doon xaar ñaari gone yaa ngi bëre mbokk yi kii mu ngi Armé ñaa dugg na ko Niang bu Ndaw dugg na ko baa du ko yanu na ko daan na ko Niang bu Ndaw daan na ko